dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenikaay xëyandoo tàmbali ko yor yéenikaay yéenikaay na xëy na yooru naka wax ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoom ñëpp naka dal dina ne libre yéenikaay bi nag di xëy di wax naka fan yi nga xamante def nañ ko ci kaso gi bu dee Bassirou Diomaye Faye moo ca gën a yàgg 335 jours yoo xamante def na ko ci kaso gi ñetti téeméeri fan ak fanweer ak juróom bu dee Ousmane Sonko 230 jours def na ko ci kaso gi gannaaw ba ñu ko tijjee léegi loo tolloo ko ñaar téeméer ak fanweeri fan yoo xamante ne si moo ngi ci biir kaso gi ñoom ñaar ñëpp naka seen nataal fës lool naka ñuy ree mel ni wane naka seenu mbégte boobee la yéenekaay bi di ko xëy fësalee nee na naka sortie de prison Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Dakar nag ni ki démb daanaka kenn xamee ko mbooloo mu takku mbégte ka libération boo xamante ni si seenu idole am na ko ndaw ñi góor ñi jigéen ñi ñoom ñëpp nag noo dal dee gunge ab convoi boo xamante ni si daanaka guddee na lool ci mbeddu Ndakaaru yi Sonko naka dribble na militant yi gannaaw bu mu génnee gannaaw Diomaye Faye naka am nga ànd ak Birame Souleye Diop Dianté Ousseynou Ly ak ñi nga xamante ni si ñoo wàccoon naka si biir Ndakaaru yéenekaay bi fësal na seenu taal ñoo ngay reetaan naka mel ni fi ñu tooni lañu bëggoon am nañ ko l'observateur yéenekaay ca la xëy Sonko ak Diomaye libre en fin de compte nag noonu la ko yéenekaay xëy nataale ne na rak récit guddi goo xamante ni mbedd Dakar yi ni ki démb bari woon na lool ndiiraan bi foo toll di ko gis naka foo toll di ko gis nag bégte boo xamante ni si clients yi am nañ ko militants yi am nañ ko chronique nag boo xamante ne mbir mi effacé nañ ko ci côté judiciaire Diomaye Faye ba mu génnee benn kàddu la wax nee na combat bi moom dañ koy wéyal amul lu ñuy xaar Walfadjri yéenekaay itam ca la xëy mbirum Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ñi jógee ci kaso gi ni ki démb ana naka la Sonko rek war a changer mbir mi yéenekaay bi na xëy na samp ab laaj di Walfadjri Le Quotidien di kàtti loolee nee na naka ñoom ñaan ñëpp ko jóge nañ ca Cap Manuel mbooloo mu takk ñoo jógee ca Cap Manuel ak fépp ci daanaka ci Ndakaaru ngir gunge Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye niki tey ji nag nee na dina amal naka ab jàkkaarloog taskatu xibaar yi gannaaw caravane boo xamante ni si daanu ko amal ñoom ñaar ñooñu di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Sud Quotidien ne Ousmane Sonko ak Diomaye Faye am nañu afiya élargissement de la foulée naka de la loi d'amnistie boobee naka mujjee naa def na effet bu génnee nag Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi tey mooy ne historique taarix da koy dal dee jàpp nag waaye yéenekaay bi nee na niki démb Dakar nag dem na ak mbooloo moo xamante ni kenn musee soo gis ndax ba ci guddi gi naka kenn daanaka nelawul ñoom ñëpp naka ñoo àndoon ak ñoom gunge leen gannaaw ba ñu génnee kaso moom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nee na mbooloo moomu nag dafay retourné nag ab bande Sadio Mané gannaaw bi nga xamante ni si ñoo ngi dikk ca 2021 ca foofee ca Yaoundé laf ñuy fàttali nag ba Sénégal jëlee Coupe d'Afrique na ko mbooloo mi diiree woon naka dalee ko ca aéroport ba ca palais ba nag daanaka booy xool noonu rek la ñu dal di dundaat niki démb yéenekaay bi xëy samp ab laaj bu am solo nee na bi le double libération kan rek moo si profito naka ci élection yi nga xamante ni si ca la ñu jëm boobee jamono naka le candidat yéenekaay ne fintoon ni candidat anti système yi en route vers le palais fintoon naka yoonu palais bi leer na tribune yéenekaay waxul loolu nee na présidentielle jëm naka ci mars 2024 bi leen vers la reprise la wax naka tàmbaliwaat processus électoral war a sax ñu dal di mabal conseil constitutionnel laaj la woo xamante ni yéenekaay bi xëy la ko laaj ndax ñu bëri ñu ngi koy xiini mii ne le sort naka ëllëgu scrutin boobee fintoon yi mu ngi aju naka ci loxoy cour suprême ndax PDS boobee dafay gagné bataille bi mu dal dee soobu am deet lu mu ci doon ne loolee naka ti lay leer ci àjjuma ak tey ji daanaka ñu bëri ñoo ngi toog ci xob nag ndax jàpp nañ ne élection yooyu moom mu saasu ne mun nañ koo fomm balaa ñu koy fomm nag yéenekaay bi di source a nee na ndamal gatsa nag am na ndax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ni ki démb bàyyi nañ leen ñu am naka afiya gannaaw naka ba ñu defee ci kaso gi ab diir libération yéenekaay ne diir boobee nag daanaka am ndiiraan dimb ni ki démb naka ci guddi ndax daanaka ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ndiiraan ba seen topp naka kenn musee su ko gis naka waaye yéenekaay bi nee na moom Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko éclipsé noonu naka laataa ñuy defal naka seen démarrage de campagne ay nit ñu bëri yoo xamante ne si war nañu leen libéré ndiki tey ji ñoo ngi leen di xaarandi gannaaw naka ba ñu amalee promulgation loi d'amnistie boobee ñu voté woon ci assemblée nationale yéenekaay bi ne élection yi dal dee jëm naka embouteillage digle nag daanaka moom lañ dal dee gis candidat yi ñoo ngi wër si dëkk bi waaye ku nekk nag boo demee ab dëkk la nga fay def rek moo di diggee yoo xamante ni bëri na lool ba tax nag yéenekaay bi ne embouteillage diggee gis nañ ko ci candidat yi loolee ñuy diggee nag ndax dañ ko dal dee defam déet lu mu si doon lu ne naka daanaka élection bu ñëw nag nii lañ koy defee diggee waaye naka loolee ñuy diggee nag amul leen foo xamante ne sa mujj ndax bu ñu jekkoo rek dem ba fa waaye naka loolee nag yéenekaay bi ne war na mun a jeex ndax askan wi faaw ñu bàyyi ñu leen di ndax liñ leen di ndax booba ak léegi yàgg na kon naka ñu toog rek boo xam fi ñu toon fan la ñu mujj ak ñoom Le Soleil yéenekaay dikkaat na ci leneen moo di fexe rek bu yombal patients yi amee insuffisance rénale naka lu tolloo ko juróom-ñeent téeméer fukk yoo xamante ni si dañ leen jël en charge te duñ fay dara 1510 nag yoo xamante ni si dañuy xaarandi Aida Edwige ancienne malade nee na nag la rédemption d'une transplantation rénale fi ñu toon jàpp na ne transplantation bi di maye rénal boobu nag am na lu bëri loo xamante ni si mën na koo def si wér gu yaram yéenekaay bi ne lu baax la waaye lu mu si doon lu nekk fi ñu toon langue politique bi nag am na xiini miini goo xamante ni direct news mu ngi koy àddu nee na parti partaar ak nga xamante ni moom la Amadou Ba nekkee gannaaw naka bañ ko taqale ne moom nag dafa amoon wàllum guerre boo xamante def na ko conseil constitutionnel ba mbir mi lëbëjoo waaye boobu ak léegi moom Amadou Ba candidat Benno Bokk Yaakaar mu ngi ne pattis nag dal dee nopp nangoogul ci yee yàbbi bu ñu ko waxal looy wax mbir yaa ngoog ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf
ba ëllëg.